ponku tuy waxe ci tudi di lalé ak chatu baba chatu baba bu ko baba lima ay ci kelber gaj deysan premier combat de la soirée samba jay mo nek nonu di wolu xankuli waye kan lay lalel chatu baba bu ko baba lima jere jeuf ci jeuf ni waxe ma tam tali ba ko war ma ardu de pilulu nuy nala Attention, Cheikh Nia ak Khalifa. Cheikh Nia ak Khalifa. Ñoo ngay lewto. Cheikh Nia ciokas na. Khalifa ciokas na Khalifa. Cheikh Nia, Cheikh Nia arrière. Attention. Attention. Maytul mu laal yel bi. Khalifa laal ak yel bi. Yes. Deysan. Bu landi jamé nga préparé wu ci tous bi sankos bu landi jamé nga préparé wu ci tous bi
Santos Chitusmi. Santos. Santos pour landing Dame Chitusmi. Le grand champion Santos. Boy Jahan, go prepare you. Boy Jahan, go prepare you. Boy Jahan, go prepare you. Alala Jahan. Alala Jahan. Yeah. Ndaysan Kokou moy Tiatou Amadou Keur Baba Alima bokkon ci juroom yi nga xamni ñoo représenté won dignement la région de Thiès feulé ci Kolda ci drapeau chef de l'état Kokou moy Tiatou Amadou Keur Baba Alima yegal sa loxo ca kaw ko la mayor gañ tajeuf
wa plaqué arbitre bi néna dara amu fi néna béré len arbitre arbitre koku arbitre bu ndaw koku dramé la du arbitre bu ndaw ñom ñaar ñay ñaar daw na door ko mu jël sirédja jël den tank nan la jinjer ji sirédja jappanté nañu ñom ñaar jappanté nañu ñom ñaar jinjer jinjer mu ngoy bëgg mu ngoy faq pour mu wacc faq mu bañ bu mu nekk mu bañ jinjer ji bor ñu sirédja bor ndaysan sirédja jinjer ji sirédja ak jinjer ji sirédja sirédja jinjer ji ak jinjer ji béré bu metti béré bu metti kenn mayul sa morom lenn kenn mayul sa morom lenn ñom ñaar fu mu nek ñong koy wut faq mu bañ mu jël ko ndaysan faq mu bañ jinjer ji sirédja bokku moy jinjer ji sirédja mom moy sidi jaxate jinjer ji sirédja ba sirédja bi sirédja jinjer ji sirédja jinjer ji fu mu nek ñay xalat lan lañuy def fa xel di dem est ce que loxo dina fa dem woroguma de lan la sirédja di def day faqa dem det woruma de jinjer ji limuy def fu mu nek da koy tek yek ko am det woroguma de waye li ci kanam rawul det drama ngi na tek yes doy na tek ibrahima ngom na tek ñetti arbitre yi ku nek ngi taxaw dan waji togal bokkolo ci pom yi yes neena ko togal sirédja jinjer ji sirédja jinjer ji deuxième combat de la soirée moy ki jekkou bi la gannaaw bi nga xamné Samba Ndiaye 2018 daat nañ ko sirédja jinjer ji sirédja jinjer ji sirédja jinjer ji sirédja jinjer ji dama nañ da eh bot bi baxul lan la arbitre bi wax bot bi baxul du xalé bang koy bot bot bi baxul xalé jinjer ji jinjer ji daan nako jinjer bi daan nako moy sirédja jinjer gi liñu gisé kum jinjer gi daan na sirédja djel bu amul ben wéranté djel bu amul ben wéranté lolou moy ñaarelu combat bi nga xamné mo fi am fi mu nek jinjer gi daan na sirédja djel bu amul ben wéranté Lamine Ndiaye waaw baba xalé yi dañu bëré nak ñom ñaar té dama né xalé yi dañuy dogo gis bëré na xalé yi sa su nek ñi ngi sétan lamb top ko sirédja ak ki nga xamné moy jinjer ji bëré nañu bëré bu réré wayé ki nga xamné moy arbitre bi jël na victoire bi ci biir bëré nak bëré bu réré bëré nañu bëré souf wayé jox nañu ki nga xamné mom moy jinjer ji bu daru salam jox nañ ko victoire lool moy li fi ama gum dina len topal lepp lo xamné mo fi rous jërëjëf rek comme niñ leen ko waxé won rek tay yamo ak dimanche ñaar fukki fan ak ñet ci wéru décembre ñu nekk fi tay ci ndjaw ma koddu djok borom gañay suñu ko mënon dañuy talal ku nekk loxo dañuy jël suñu loxo tek ko seen loxo wayé ñu ngi leen di nuyu yeen ñi nekk ci seen salle yeen ñi nekk ci seen chambre à coucher yeen ñi nekk ci salon yi ñu ngi leen di wax assalamu alaykum di wax nak ñu ngi ñaan yalla saison bi nga xamné mom la sidi jaxate ubé li nga xamné moy lamb tay ñu leen ci jaajeufal bu baax fi ci ndaw ma ko du job mu am ngay combat yu bare bo xamné dinañ ci ñew yo xamné tay sidi teug nako fi ci ndaw ma ko du job waye ñu wax leen rek combat bu ñëk bi doxoon na ci xalé bi nga xamné moy Samba Ndiaye kan la doon tassel mu ngi doon tassé xalé bi nga xamné moy tiatu amabu baba alima nga xamné drapeau chef de l'état bokkon do bu am bu keur baba alima bokkon ci drapeau de chef de l'état ñi fa demone fofu nak ki nga xamné moy tiatu ama mo daan ki nga xamne moy Samba Ndiaye ñu ñewon ci ñaari combat koral combat bi legi doxoon ci ki nga xamne moy jinjer gi ak ki nga xamne moy sidi moy sirédja numéro 2 fofu nak wérante bari nañ ci waye jinjer gi ci liñu gis ni jinjer gi lañu jox victoire ci ki nga xamne moy ci kanam xalé bi nga xamne mom lañu waxe sirédja waye mom ma ngay dem divisionnaire ba xam ndegam ki nga xamne moy
Tinguer di dafa dugalon bopam de waye li ci kanam Raoul Diop lolou moy li nga xamne mo fi nek waye lepp lo xamne rek xawna fay ci ndaw ma kodd ci walu li nga xamne moy lamb de edition 2018 19 lepp lu ci nek rek den le ko topal ñu xamna ci kanam tout inshallah dina gëna hosti yef yi yam ak ba legi rek inshallah ak bande zumburi biñu ñëwé jam ndaw chef d'agence bi dalal ñu dana lañu manki wuñ dara ma sha Allah ñu ngi nalé jabagi ni adwar rapé bagi ni waye ki tok moy ma sanat ba di kenn ci jabaru directeur général bi taxu ci ma sha Allah inna taranga yu bari wara décorer sidi aïcha présentation réunion de tout mangan mon gembo ngamul ko sam lu xom boy ñoo bu tuba ngeen boy fay bu ndufuk boy fay bu ndufuk mo gëna ndjol présentation ba gog président nuyu naala bu baaxa baax mama nuyu naala bu baaxa baax di nuyu nak ndaysan kay bourgeul bourgeul kay bourgeul kay bourgeul kay bourgeul kay bourgeul kay fandeu jula na ci agok ñi ñoo jappal président bourgeul tout ça va paré ginaaw ba nga xam li baba galé tout ça va paré mo ngembo ngembu négocier am lu maro am lu xonk di lalé ki nga xam ni modi boy lonas bu match opéra mo ngembo ngembu lu xaw ñul li am lu wex li mbokki ko le meilleur gagne ay tio ñeu représenter fi ki nga xam ni modi chef Amadou Tidiane ba ndaysan wa suba xal yaangi bay sa baaxa baax ci lamb yi est ce que jappale bi amna fi au niveau de Thiès waaw Thiès ñi ngi jappale baaxa baaxa baax d'ailleurs bo xolé li xalé yi kenn du burlé kenn dem ñun ñep dañuy ñew fay donc lool nekk lu sedd so xol ba paré autorité aussi ñi nga xamni man waxna ak ñom ñi ngi may jappalé kon nak li rek déjà won nak Papa Serigne Diom mo ñu jox stade bi ñu ngi am ay parrain yo xamni ñi ngi jappalé baax vraiment mu doon lo xamni lu sedd xol la dal Serigne kañ lay dem arène nationale ah bientôt dañ bëgg na passé ñu fa dem ren bu soba yalla mais dañuy teug ba ci kanam pour jappalé xalé Thiès ci paré
de la salle. Merci, père. Vraiment. Ouais. Merci. D'accord. Baba, je vais m'en aller d'où. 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 Comme n'y a rien à l'homme, il faut aussi le gars. Non, non, non. Petit Allemand, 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 petit Allemand
Aïcha, colombien.
sukur bi na waye fi beuri alman japp mo deugar fi beuri alman japp mo deugal da ko xagn bopam beuri alman japp na dox tang jamon bi arubi waan na len ñaar len fi ci bir geew bi ndax de na genn saaku yi nonto baba doxal ñu dem mais nonto baba combat bi limi gëna yag di gëna arranger Touba Kouta. Parce que qui lourd la, lourd la bo xamanteni ay déplacement am takoy sonal jabantam takoy sonal lolou motax xamna sûrement ay entraîneur dinañ ko wax niko bu jappere automatiquement dafa wara liguey passer à l'action pour meuna dan ki Touba Kouta. Touba Kouta ko ge gis xamne liguey na parce que ndjol la mo xam nge gis petit allemand fi mu nek petit allemand dafa dis direku moko meun di arranger parce que arbitre lu mu wax wala na mbuy mi ñom ñaar digënté petit allemand ak Touba Kouta ngay lewto taxaw na nénañu jot fallu ñu dañ ko xam légui ci petit allemand waxna ko di doomu dem ci yalla ci asmbay bu mu nek ñagay lewto kurpen demagul a Touba Kouta al petit allemand Touba Kouta Touba Kouta sandina sandi wadna petit allemand Touba Kouta Touba Kouta andina xex bi petit allemand dajana la ay petit allemand Touba Kouta lan lañu wax la ilaha illallah néna dara amu fi néna fallu se deful dang Touba Kouta trompé ko fallu bu deful dang lu ngonam gi du neex to tonton baba bu deful dang parce que petit allemand mi du ñeexum ñebé ki di fallu defal ligéyul man munu mo concevoir nga japp mbeur ëpp ko dolé ëñ ko tax ko ba paré munu am li nga bëgg lu leen nak revient à Touba Kouta bi nga xamanteni mo joggé ngeexu parce que quoi qu'on puisse dire mom il a atteint son objectif comme quoi que il a tenu à nasser son adversaire pendant presque un quart d'heure 15 minutes lo xamanteni amul suite kon gatcha ba ngalama à Touba Kouta il faut petit allemand def attention très attention tonton baba lolu moy deug Touba Kouta ak petit allemand ñagay lew to wat fu mu nek Touba Kouta sigina petit allemand Touba Kouta wuti na xex ba petit allemand Touba Kouta mba dor du danu dam Touba Kouta petit allemand Touba Kouta petit allemand dawna takko Touba Kouta lu muy def Touba Kouta lu muy def petit allemand tak nako tete ana tak nako Touba Kouta petit allemand tak nako petit lan lay def nenañ tek pour fen yi dafa metti tolli petit allemand tak nako ba mu deugal ki Touba Kouta ben loxo la am ben ngeema la am mais ki petit allemand tak nako bel baba mais da koy rof jaxabal mais Touba Kouta dafa racc tak nako do la racc na da koy rof jaxabal petit allemand tak nako mo kal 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 bi dafa sori dafa sori ñorul lawé lat ko ba ñorul bo jafé da nga warul da ngay liggéey petit allemand ak Touba Kouta petit allemand lu muy def yaangi foyé sa beuré petit allemand yaangi foyé beuré Touba Kouta dañ ko yapp petit allemand Touba waaw petit allemand wa fol fatene fi mu nek li ngay beure ak Touba Kouta Touba Kouta fi mu dañ ko yapp ñor li ngay def dara ñoru ci waye ñu sétlu wané ni mu jéki beutam digënté petit allemand ak Touba Kouta petit allemand mu fatte len moy fallu mbay doomu asmbay dem ci yalla sa bay do wul won beure nonu sa di jay modu ante ciu do won beure nonu waye ki nga xamné xamne moy Touba Kouta ñom ñaar fu mu nek wo wat nañ leen legi petit allemand liko arranger moy du direku mom ak Touba Kouta fu mu nek ñay lew do petit allemand Touba Kouta ngi bëgg petit allemand ngi sanni benn corbeñ waye ñorul Touba Kouta koy xol ci biir beut petit allemand Touba Kouta fayuna petit allemand Touba Kouta petit allemand ñom ñep seeni ko ci wax nak noy delu ci wat ci combat bi petit allemand Touba Kouta ngi bëgg dox ci kawam waye petit allemand ngi deugal bopam da ngay xex petit allemand dawna yoru wutiko Touba Kouta japp nan la ye la ilaha illallah Touba Kouta Touba Kouta dan na petit allemand fallu jël bu amul benn wérante waxon na la dafa wara direku ba mu joggé wutiko la jawale ak mom dal koy dan jël bu kenn amul benn wérante kon petit Touba Kouta dan na petit allemand jël bu amul benn wérante ñu gënon ko xam ci fallu mbay mbay du doomu asmbay defet bo xamne tay jaaxal nañu bare waye jaaxalul top katu li nga xamne moy lamb yi lolu mo doon 5e combat bi fi am
Aïcha sixième combat. Belle soirée. Aïcha. Boki. Noizar. Wadi nga dama pour ak mom. Xamna ni entraîneul ma yobul ko deuxième tour japp ko duma ko dan ko billahi motax ma yobul ko fi da gaay dañ ni man borum ma fa la damay japp rek dan motax ma xex ak mom duma ko dan ko wa ma ngi sant wa kama ngep lañ ko liggey doyul de ñi dem bour dañuy dem alla ba yi xolo da ko duma dan ko barke rasul allah gor yalla sabbi yalla de gor yalla Layen Baye Lenas, du chef de section animation, bouc commercial pour Lenas, Kokumoy, Seynabou Sissi. Aladji Gaïté ak building. Aladji Gaïté ak building. Nous avons dit que tu plantes le TFM. Aladji Gaïté ak building. Nous avons dit que tu plantes le TFM. Ah, Ndoki Mapuna Rotina. Laïla. Aïcha Aladji. Clando. Neva. Les amateurs, il y a comme tu vois. Les amateurs, il y a comme tu vois. Aïcha Aladji. Akan, Akan, Pape Mbaï. Borom Djamano. Pape Mbaï. Nani, mais fallu calando neno soxlo wala ma ko soxlo man mais fallu fallu sa na par doon ni fi ne ko rek ay moro ay luma moro ki def ko dara ki def ko dara te bu jappale peut être man fresse barke alcorane du ma ci ben parce que man fresse neno do ma ci dara waw yakar na ni mbokki ñoga jëm cala nga xamni modi 6ème combat présentation fan da ngay ma ngi ñëw ah lolu combat la Ousmane Gandi Gall Cheikh Niang promoteur bu ko teug do ko recc Ousmane Gandi Gall Cheikh Niang promoteur bu ko teug do ko recc lolu combat la 6ème combat Aïcha Mbokki ngi ci juromelu combat bi nga xam juromelu combat bi nga xam moy tay ci do wa fimu nek ñu ngi ci digënté Sankos ak ki nga xamne moy Baba Galle Sankos xam fi bu baaxa baaxa baax waye ki nga xamne it moy Baba Galle xam ko Baba Galle nekkon ci écrit Moussanté légui mu dem ci écrit Omar Diko waye ba ki nga xamne moy Sankos kérok joju Sidi Diakhaté mo teggon combat bo nga xamne ci le modou Anta Gueye doon beure waye digënté Sankos ak Baba Galle ñom ñaar seen dëkkënte dafa yagg yagg na lool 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 ku nekk naan sa morom kay ma yobul fi nga xamné moy retraite tay ndax ba waye Baba Galle yi lu nekk def nako fi fu mu nekk waye ñom gis nga Baba Galle mo Cheikh Niang ño doon and mu joggé fa daal di dem écrit bi nga xamné moy écrit Omar Diko Sankos Baba Galle combat bo xamné combat bu nara reuy matar ci taxaway Sankos mo upp taxaway mo sut mo mo kuy moron waye Baba Galle ne fumu ne beure baful bi fumu ne ndax dole Sankos bi nga xamni moko xawa upp tuti dana doy pour dan Baba Galle wala ndax meuna beure Baba Galle dana meuna dejjeti guuy gi nga xamni mom lay beurel di Sankos ñoo ngi jëm jallaat ci combat bo xamni bi lima ci xawa jaaxal rek moy dootuñu ay ndaw yu xamni seeni at dafa neew fi mu ne mak lañu gëna jëgé ci ndaw kon nak bu combat bi yagge dana mel na ak Sankos mi Sankos momu kérok biko Sankos di dan ci som mu doon bëre bëre waye Baba Galle mi mo koko doon and arbitre bi sifflé na Baba Galle ngi dox Sankos Baba Galle Sankos mboccum Sankos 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 deugal na bopam Baba Galle Sankos ku joom daanu Sankos Baba Galle Sankos neena ko dina la dan may la xar Baba Galle daw na wutiko Sankos japp na Baba Galle japp na Sankos genn nañu ah Sankos tel na laal combat bi borom ñaari so Talibé Cheikh ah ñom ñaar la Sankos Baba Galle ñom ñaar dajawat nañu neenañu rënkam delo ci nañ leen Sankos mo dirige combat bi
pour le moment Baba Galle nena tek lamu defone djou dodu ko defat Baba Galle Sankos matar Baba Galle Sankos tel naño ñamanté dañu djoum dañu ni hep rek ñu jox xex ko ne ci ñom jël nga courpeñ bo xamni fi mu ne mom lañuy réssa courpeñ ñu metti yoy ñu jël mom lañuy réssal mi gis nga ñogi lewato ñogi xolante ci beut kenn dematul Sankos mi ngi jital tanku ndey yor Baba Galle jital tanku chamoñ fos garde taxawé ñew na jappo nañu waw nañ jappo rek ci lay jexé ci lañu jappé Baba Galle ya mëni won dafa mëna tak mang koy pok jël na ben loxo ba roof ko ci poxtan ba genné na loxo ba Sankos doolé away doolé tak ba lay wut mom lay wut Baba Galle tak ba lay wut Baba Galle dan nako bot nako bot nako Baba Galle bot nako dafa dindi tak ba bot ko Baba Galle dan Sankos dem na retraite Sankos dem na retraite Baba Galle yobou nako fi gaay di fayeko retraite prestation wala ipress la dem Amadou Samba Galle wolen sapeur yi Baba Galle dafa beure ay Mohamed to yaa ci ne ko Sankos ëppé dañu daw rofo bay Mohamed no loxom bal Sankos ci poxtan genné ko japp ci ngembali talibé cheikh ah ñom ñaar la Sankos Baba Galle ñom ñaar dajawat nañu nenañu rënkam délo ci nañ leen Sankos mo diriger combat bi pour le moment Baba Galle nena tek lamu defone djou dodu ko defat Baba Galle Sankos matar Baba Galle Sankos tel naño ñamanté dañu djoum dañu ni hep rek ñu jox xex ko ne ci ñom jël nga courpeñ bo xamni fi mu ne mom lañuy réssa courpeñ ñu metti yoy ñu jël mom lañuy réssal mi gis nga ñogi lewato ñogi xolante ci beut kenn dematul Sankos mi ngi jital tanku ndey yor Baba Galle jital tanku chamoñ fos garde taxawé ñew na jappo nañu waw nañ jappo rek ci lay jexé ci lañu jappé Baba Galle ya mëni won dafa mëna tak mang koy pok jël na ben loxo ba ro ndax tay joy de dafa ñu ndaxari waw lima ndaxari moy sama rak Fallou Mbaye ndaysan sama yaram dafa daw mais xalé la bi moy premier combat makoy ñaan yalla mu continuer entraînement rek yalla may ñam waw ginaaw bo santé yalla julli ci yonent bi di sant sama serigne Khadim serigne Mbacke Madina man lama doon wax rek man serigne Touba rek la yaakar di sant serigne Abdou Karim Mbacke di sant ñima jappalé sama combat ku ci melni Sikki Mbaye talib serigne Abdou Karim ku ci melni Ibrahima Khouma ku ci melni Samba Lobe sama doomu Ndaye mais est-ce que xam nga Samba Lobe khas bar la ma jox gor golu sama patron lolu la ma defal Baba Galle di sant Maodo Malick Mbaye sama DG bop lepp mom la di sant Pape Seye Baba bi nga sumé ko di sant Amadou ko bax ñepp di sant Amadou di ko bax mi ngi ci forme way Sankos nga ñew japp ko dan ko moy de 10 minutes Sankos lu mu liggey Amadou ko lu mu liggey ci man xaju ci Sankos man soxlo ma Sankos Ousmane Gandi Gall la soxla Ousmane Gandi Gall la soxla mok do Ousmane Gand man mok domam Sankos man sama dom jilo bokol classe ki moy sama taw ngi geuy ñe man dama tel tak soxna rek ñu ni mag la ki moy sama taw Moussa ki sama dom sama taw Amadou Samba Sall
Amadou Samba Gamlo ay pom li ger ger bi ole ina loy nyalo gay na ko dan jen bo mo ga mi day ñame jam jam Amadou Samba Gam ay way lay day la la malen malen ne na bo wal ya no fils de tay lan moy setan ke tay ci fi ñew ci lamb ni rek pour xol ci grand combat yi ma bëre ñom bu nga li la soxla ma gis na né amna ño xamné gis na né amna ño xamné ñu lay dëkk ci biir père man ñu ma dëkk du ma seen morom man bu nga li la soxla donc li bu nga li la soxla falu ka la do falu ka la do ko sor ko la soxla mais du boy yi ana sa doobu nday sor ga la bi fi ana mané soxor fu mu tollu sor mi ni sort mi sama ginaaw sor yi ni fu mo do anta tollu mo rata mo ngi mo rata mi ci ru xam ni entrain di xar combat boy ba do sen morom joni ñu beure boy do sen morom père xam nga beure da lo laaj mer da wara nek nit serigne touba bongol yi bokku ci civilisation quoi man da wara may troser da wara xagnal da wax quoi mer lo dof yow yaay kan man may am ni ngay meru noble vip star yow yaay kan man may am ni ngay meru bay fali lu fi am ni ngay def am ni ngay lu fi def bari la ñom ñi jënde bu ko fi C'est mon mifa. Alors Mourou mi. Mourou mi. Mourou mi. Mourou mi. Je suis là. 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 Sénégal, à travers la sous-région, à travers toute l'Afrique et le monde entier. Ken du meule xalé bu baax bi lañu wax Amadou Samba Kane le DG de la Lonas le grand citoyen Amadou Samba Kane le grand républicain Amadou Samba Kane le grand gardien de nos patrimoines Amadou Samba Kane ki nga xamni mom dal la Lonas la ci rew mi et à travers le monde entier Amadou Samba Kane a ngi mon lan la mune man je ne ferai que soutenir le président de l'espoir Kane mune son excellence Macky Sall ñu ni ndax ne do bandum la mune dedet ne do bandum bu ci amé jikko mama doy ak ni mu taxawé ci rew mi ak simu jëmé rew mi ak ni mu mel ci rew mi ak ni mu mel ci askanu rew mi mo ak kan mune soxna ko baax ci Marème Faye Sall tay nak ñu ñew fi té sat ndaw ma ko di job kristu bu mag ba borom gañaay yu mag yow and ak kan sidi jaxate le promoteur di ray waye premier direct de l'année moy drapeau Amadou Samba Kane bo lonas DG lonas bourdieu la ngi bu ñewon rek doy waye soxnam ñew sukay na ay jigenam ñew tala tala yi ñew lili yi ñew ba bay yi ñew dem nañu ba jolaay ñep ñew nañu lolu du ci ko koy joxe vendeur yi ñep ñew nañu mo ana pa mbay ñeukati say loxo ma gis ana pa mbay amo supporter do fi wër ana pa mbay wa li yon la ni li ana boy joxaw genn len lamb ji baye mari ñu bëré daja ngi ni ñepp ñew nañu sidi age malik mbangi babacar ngay daj ñepp nañu a direct avec la tfm ki nga xamne moy fessel lepp gaay photo de famille ñew len jakarlo len ak gaay ñu photo eh jaxaw xolal fi fambay sigil ñu jël len jël ngeen ñu jël len drapeau jël len drapeau bi jël len sen micro le grand animateur pi le grand micro central pi mon tout mon tout le tout de tout le monde mon tout
Boy Diakhaw ñu topal leen ko tay Boy Diakhaw ah Pambaye ngay ñandu ñandu teel na
Pap Mbaye nandu bi tiyal na fi mu nek boy jaxaw ngeen di tek fi mu nek lan la yes kan moy arbitre yes ndoy yos ndoy fi mu nek joge pout ki nga de Ibrahima ngom joge tiwawon waye drame deuk ties yes sifle na matar ban heure nga yor digeunte Pam Mbaye lu Pam Mbaye di jeexat Pam Mbaye ngay jeexat jeexat fo foreb dom delo ko sab loxo ma ngay waw fi mu nek faxasna 8h 12 minutes départ nañu arbitre bi sifle na yes ndoy Pam Mbaye ñup waye boy jaxaw ngi tek diko deglu ma ngay tek tek won la yoon boy jaxaw ngi jatt mi ngi jatt ah jatt na ba jexal ñu ngi lewato Pam Mbaye xam nga ni ki muy beurel dafa am doole ndamale bo am doole bo xamni bi tubar fakal la machallah ci wewu tanki ba ci karaw gi tubar fakal la machallah lepp fessna kon ki boy bo duggu ci mom na nga ci duggu ci ndugu mu leer arbitre baangi na len beure len baba arbitre neena na yo beure Pam Mbaye ku match ci beure la Pam Mbaye ku mandi ci beure la muy tassek boy jaxar bi lour limay faral di wax ne sa yu boy jaxaw joge Pam Mbaye satch ko jaar ci flan yi parce que Pam Mbaye match na ci beure boy jaxaw encaisseur le kérok ño sétane combat ba mom ak ki nga xamne moy building encaisseur bu mais boy jaxaw tay fimu nek dafa confirmation le bëgg def mais boy ki nga xamne moy Pam Mbaye beutem dafa jël fimu nek boy jaxaw waye tollo guñu fofu pour mu jël ko il faut mu daan ki nga xamne moy boy jaxaw parce que jaay jaxaw dafa top fimu nek ci écrit jaxaw dafa nek top niveau parce que ñom ki nga xamne moy Samba Diaw ñom ñep ñu ngi taxone mu leen soxlawuma leen boy jaxaw la soxlo matar ñu ngi lewato ñu ngi xolal ci ay geut ñu ngi tek ñom ñaar baba arbitre bi mo buma dur kif baba bere bu tactique nga ñi l'arbitre est vigilant ku joom daanu bere bu tactique gis nga dag boy Pam Mbaye dag na lewto bi parce que mom ce gars bu yag bi ci am ndjol du ko avantage arbitre bu jigen waye ñi ñu raté say seeni tank daf may won baba ni ñi bari Pam Mbaye dor nako dañ dajé sengor ga dag na boy jaxaw encaisseur la boy jaxaw ngay fayu ji Pam Mbaye da ko ñam Pam Mbaye ak boy jaxaw ngay fayu ji attention ma ngay fayu ji lol lay bañ mu dem jema fayu mu jaar ci flan ma ngay fayu ji Pam Mbaye mbeurentan la mbeurentan la boy jaxaw ngay fayu ji gis nga Pam Mbaye dor na boy jaxaw arrière mbeurentan la boy jaxaw ko calculer fu mu dal mom par terre fu mu dal Pam Mbaye say garde bu dalul na Pam Mbaye dalul borom sonu dañ ñoy perdre la nga Pam Mbaye limuy beure worul dafa melni ñaari mu ndama lu la upp dole ngay am ñol di dor ci kaw bo bu dor bi dalul rek bu le firé am la waaw lolu la police taxaw na ñoo ngi ni tém taxaw ñoo ngi lewato wat baba dinañu jégué ñom ñaar digënté Pam Mbaye ak boy jaxaw dinañu jégué fu mu nek ñom ñaan ñep ci sécurité lañuy bëré seen bëré fawé wuñ ko sandi wuñ ko isal asalo wuñ ko Pam Mbaye wacc na boy jaxaw def recul ñaari pa boy jaxaw seug na digënté Pam Mbaye boy jaxaw waaw boy jaxaw ak Pam Mbaye Pam Mbaye lu muy def fa xel dem corpen demu fa aw fu mu nek boy jaxaw sigi na Pam Mbaye dag lewto bi sigi boy jaxaw di séré Pam Mbaye dafa jégenté fu mu nek ñepp gi na tek kenn yu xul ñepp gi na tek waye kat ya ngi tax wayatunu service dor bi maintien dor bi groupement mobile d'intervention ñom ñepp gi jonkan pour permettre nit ñi mëna sétane li ñu bëgg def Ndeysaan boy jaxaw ak Pam Mbaye boy jaxaw Pam Mbaye Pam Mbaye wacc na boy jaxaw Pam Mbaye arbitre bi dina wax ak yeen yes doy leg mu wax ak yeen ligey len matar legui arbitre bi wax ak ñom parce que fi mu nek calcul bi bari na way chairman la fa way initiative yi fi amagum Pam Mbaye ko jël mo dor ñaar yoon benn bi dal benn bi dalul arbitre bi dina len avertir waye nak
Avertissement. Waye ni ñu raccé seeni tank de buñu Pambay, Qui a ramené moi Pambay, qui boit gaz de tout petit, se fait que ramène cet assaisonnement pour Bahaba. Vous menez Nyomnyar, Nyagai Lalante, dans un public bi, Nyopengina Tek, amène le boy Jahao Teki Sani, Gokumba boit des messerines pour donner la yako Teki, Pambay, Pambay en Kihol, boy Jahao, Pambay boy Jahao, Nyomnyar Nyangacha, Nyangi Lendi, dans un Pambay Wachina. Pambay wacina Pambay da joge ci defet boy jaxaw joge ci victoire Pambay boy jaxaw Pambay ak li ñu andi lay signature du contrat du beure rekum boy jaxaw Pambay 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 ngi setti ba xam lu muy am boy jaxaw ngay séré la pataka wala ndopo boy jaxaw Pambay Pambay dag na lewto ba sigi xolaat Pambay ma ngay rof la nga xamne moy téré ba ci devanture ba waye boy jaxaw ko top boy jaxaw Pambay boy jaxaw Pambay ben entraîneur ci wala Pambay boy jaxaw baba ben moma bo xamni alaaji cerno boy jaxaw Pambay beure nañ fi beure bu reñ dañu daw jappo xamni liñ la wax def nako boy jaxaw melni ku koy bëgg mbot Pambay daw dal di jël ben omum dugal ko ci ah Pambay dor kaddo Pambay tamba jeexna mané entraîneur bi arbit ba wal na mbir gi waaw la ilaha illallah waaw ñaata simili lañuy bëre dem noppolu ji fukki simili waaw arbit ba ngi wax ak ñoom man ak règlement bi 100ème deet arbit ba delu ci wat len waaw man dama jek jek rek ci sam sifle wat na Pambay Pambay boy jaxaw delu wat nañu Pambay boy jaxaw Pambay boy jaxaw ñeugay lewto Pambay boy jaxaw ñeugay lewto wat ñom ñaar fañu nekkon lañu nekk wax deug yalla Pambay boy jaxaw fu mu nekk ñu gi nonu bëre bi metti na ci digënté Pambay ak boy jaxaw bëre nañu
fukki similé ak ñent waaw fi mu nek ñi de ñagay yaaba waaw Pambay boy jaxaw ku ne tek tek won la yoon ñom ñaar jappante nañu waaw jappante nañ ca kaw Pambay wacc Pambay wacc boy jaxaw Pambay Pambay lu muy def ni Pambay joy jaxaw Pambay mbadul le door nga daanu Pambay boy jaxaw Pambay boy jaxaw boy jaxaw boy jaxaw say tank lay wut si saw waaw fimu nek waaw fimu nek boy jaxaw Pambay Pambay boy jaxaw Pambay rukum nañu ñom ñaar boy jaxaw Pambay Pambay boy jaxaw jappante nañu ñom ñaar boy jaxaw plaqué ñagay xex ñom ñaar ñagay xex Pambay boy jaxaw Pambay boy jaxaw c'est la guerre des guerres Pambay boy jaxaw matar ma beureu bu metti xex nañu jappante nañu buñu atéwul beureu bi jeex fi baba wallahi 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 boy jaxaw ko xatar bi waye Pambay Pambay and ak mom ba ci ko dafa ndjol dafa ndjol dafa ndjol ñu am ndjol yow ndama boy beure ku ndjol do ko xatar bi xolal biir yi monsieur le réaliste dang koy taxabal ba nga wër ko ndombo do ko xatar bi mom la bëggoon Pambay and ak mom rek teddi ci kawam ñom ñaar ñu and suuf ku ne repp sa ben loxo ñu jog beure waat ñom ñaar Pambay ah amna ndo amna luy wad Pambay la mu takkon wad na ngembu rof rof ba ca gannaaw wacc na ñom ñaar jappante nañu fu mu nekk ndenge ñante est ce que Pambay li nga xamne moy boy jaxaw dina ko tante da koy tante wat am deet waye fu mu nek xel mo fi liggey dole liggeyatu fi xela fi liggey ndaysan wa daf mo taxit daf ko roccé ko bako bayiko ak mo bari nañ fi ñaari yoon ñaari songo yu reey di ko réré lolou mo wone tay ji la ilaha illallah nga xamni seul lui j'adore mo meuna def gis nga bu daanu bu soko sim de baba ñom ñaar ñoo ngi noppalu liñu joxe fi dafa metti dafa bari waye attention gis nga PDG yu ko saw merci beaucoup lum tuddu Pambay Pambay dafa japp rek ndengeñ moy bi wor japp ndengeñ da ngay récupérer waw kay bay xayan ku deggi sereer dafa japp rek ndengeñ fi mu ne gis nga bo gisee ni muy noyé ngeen xamni ñom ñaar ñep son nañu légui nak pour yaangi ni tek pour récupérer motax dañu japp rek ndengagne di xaar motax ku xaliss beur ku ko lek te mayu lako ku lek xaliss beur te mayu lako dula ci courpeñ yi ay courpeñ yu million ay ku ko lek te mayu ñu lako waaw fi mu nek Pambay ak ki nga xamne moy boy jaxaw ki joge jaxaw ki joge r100 fek ci ko fan lañu koy lalé hippodrome jawma ko du job borom gañay yi boy jaxaw ak ki nga xamne moy Pambay meun na wax su fe container retour la Pambay ki boy jaxaw Pambay fakat nako mu bañ Pambay ngay liggey boy jaxaw ngay liggey boy jaxaw japp na boy jaxaw japp na Pambay japp na ku nek japp na fum nek ku nek japp na devanture moromam boy jaxaw ak Pambay ñagay béré ñom ñaar ñagay béré ñom ñaar fu mu nekk nekk ngi na tek boy jaxaw yeen say nga racc nak il faut nga racc pour ta pour bañ tekkali waaw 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 fu mu nekk boy jaxaw ak ki nga xamne moy Pambay Pambay borom yañu ko jangal béré daan ñibisi waye boy jaxaw yañu ko jangal ku fi bal balu nga jaar ci kawam boy ja lu Pambay di def Pambay flexion la def flexion la def pour def ben rotation sama xel dem day santi ah waaw daf ko doon beug sulli xelam dafa dem ndaysan waxna la libu jola la xelam day dem ci boy nya way domou land du la double les bi balla la dem flexion ba muy def ah waaw
simili ya matna nenañ dem len noppalu matar nenañ dem len noppalu wa ñom ñaar ñep jox wax deug yalla jox taxaw racc seeni tank noppalu ndax fukki simili ak juroom re dañ koy tek ci yoon fu mu nek combat bu metti metti ñom ñaar pambay pambay waw waw delul sa ciumi kay personnel bi demal sa ciumi kay ñala ande ngi nele taxaw fu mu nek gis nga waw ke fi mu nek ña ngay xol ña nga nonu fi mu nek mi taw nañu yakar nañu pambay 15 minutes pambay pambay ak pambay pambay ak ki nga salam aleikum ñu ngi na amette amette yeena andi ke xamne moy pambay nan ngeen ko yabé wa dañ ko yabé xamal ko dabo ni quartier bi pigi ci ginaawum bu mu yakamti combat ne tay def nank ñom prep moy geew bi yes noy ngi wax ak mom li lamb bëgg ak li lamb bañ yes noy sifflé wat na ci digënde pambay ak ki nga xamné moy boy jaxaw waye combat bi bi wote wat na len boy jaxaw jaxaw dara pambay jaxaw dara kenn mayul samaram dara dafa melni bi won lewato bi gëna bar boy jaxaw mi ngi jital tanku ndijor ke digital tanku chamoñ motax premier round bi du mel ni xex bi xex bi dang koy da ngay gis groupe bi muy ñew ndax ñom ñaar dañu soriyato ki fos gar la taxawé fos gar da amul cameraman neena bu bala gay fos gar la ñu bëre fu mu nek waw 15 minutes yi boy jaxaw ak pambay bëre pambay boy jaxaw ñu ngay lewato duñ fa yegg ñu ngay lewato pambay bobu la gëna de bobu la gëna pambay dafa melni dafa gëna ñëmé boy jaxaw lolu muy démé suñ borom rek dama xamul nak tay bi jakar la dafa xamni courpé ñi lu door dal nam det bala gay tax waye attention ci boy jaxaw futur media fekk ko fa ndama la bu mëna bëri lo ñëw jogé barcelone dafa 10 futur media fekk ko fa mëna bëri ñu nara dajawat ñom ñaar boy jaxaw bala gay nako da ngay sumé ku def yaramu neen ah sa way neen ko taxawal man saway neena ko taxawal boy jaxaw boy jaxaw feneti ñu ngi ni tek di xolanti ci geut baba boy jaxaw neenañ pambay fermel la fermé gis nga boy jaxaw ma nga diw dajana ñom ñaar pambay boy jaxaw pambay boy jaxaw matar dan ko jël bu reuy baba camara def ko wing bay la ilaha illallah ñom ñaar dañu andu ci dem nañu ci télévision ba est ce que boy jaxaw day confirmer wat li nga xamne moy lamu amone xol mburu ya jog nañ pambay xol ñom ñaar ñay leungento pambay boy jaxaw neena la pambay dafa joge won ci defet lay gaynde ki moko daanon fe ci maña sumare waye ñu wax ne ki nga xamne moy jaxa boy jaxaw dafa joge wak ci victoire mok building gannaaw bi ñu xex bu metti ki nga xamne moy boy jaxaw daan building tay ñu tassé wat doon xol ba xam lan lañuy def yalla may ndam ki nga xamne moy pambay nonu leneen ko ties
le Chester TV topalone len ko tay fi mu nek ci ndiawma ko du job lolou moy li nga xamne mom lañu topone tay le Chester yalla mayon na kérok ndam tay nga ñak tay tay lan ngay wax boy jaxaw wa dañuy sante serigne touba di sante yalla moñ dan may tay moñu xagn nga ko sante bu baax lool do nga jottal ñam lan mo nek sa kanam boy jaxaw wa lu suñu kanam ñoñu xor rek luñu suñu borom jox ñu jël ko rek ñu xamni mom moy suñu wërsekk waaw du sert lu mu la yobé won tay wa an nak suñu mbokk yeb mais bu ñun buñu bëggé suñu borom né du am du mu sa am ci kërra aduna jërëjëf champion merci champion waaw koku moy boy jaxaw koku moy boy jaxaw non lañ bëgg ci sportif so ñaké bu ndé wax ak yow da ngay nango wax ak ñun ci fair play lolu moy sport ñu xaar pam bay yalla may la ndam waaw gëno bi nga xamné kérok da nga ñakoon nangu ñak ba tay yalla may la ndam tay lan nga yëk ci bëre bu reuy bi waaw père comme nama la ko waxé rek sante yalla baax yow dañi sante ndax ndogal du ñak suñu borom yow defena buma soggé fekk na la hôpital régional may joy joy metti ndax dama soggé ci moto sama moto la yéré sama patron yi ni may xey di liggéey xama may xey di liggéey ñu ibil ma porte ma daanu benen auto ñew dal sama kaw luma gëlon téwon na sax sama aduna sama abonné ci lamb yaakuna parce que auto bi numa soggé mom metti yow ñew nga hôpital fekk na ma ci sasi xama way dañ sante yalla rek moto combat bele don ci jëlé won ay bëssi ay blessé yu metti ci sok balen ko jëlé won digë de combat bi jégué ñu téni bala combat wé jot dinañ wër loolu mo ci amone waye dogal suñu borom la sangaal ñoo ci sante yalla baaxa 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 baax di bëggé sama grand bi Issa xama mo ñu jangal métier xama mo ñu tata luñ am lu nekk rek xama mu dimbal ñu ci Issa Ndiaye tolé xama ma ngay sante bu baaxa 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 baax ci combat bi rek ñepp gis nañ la ci mi-temps bi nga jéki jéki bo jaxaw dem nga fekk ci ko ku excès de confiance la won am la lutax nga fekk ko wa dama man jess da not nek sama ginaaw kess dafa nek sama ginaaw bambay mu weur rek ñepp xam nañ ko ci lamb lu amone nak sak dafa na sangay la xama dama jigoon ci sok mais bambay mu paré rek vey jallo dama don yé 5h du matin 3 séances da don entraîner mën na bëre fi ba fajal lu nek sa kanam bambay wa lu nek sama kanam man la akul man da dama nga waxon rek akul menta wa ma ngi sante gaay yépp serif sama way sama xarit dafa sok bu gaaw ersan dem bu football djel coupe bi tay pambay mbeur djel coupe bi waaw begge rek ersan mom ci jexé rek jenn begge comme mom kuma joxone portable am xamaguma